gis naa vidéo yi gis naa ni ñëw nga. waaw kontaan nañu. mais daa ñëwaat sax. ay kontaan nañu dama damay bàyyi bu nekk daal mu ñëw kër. kontaan nañu kontaan nañu. ñu bëri rek. waaw au nom de toute la famille Seck on est content. te ñun ñoo bokk la. waaw te ñu bëri rek. waaw ñu ne soog ngay si rek. waaw gars yi maa ko quoi. dëgg la den kontaan damay bàyyi moom daal mu ñëw rek. kontaan naa waaw loolu moom suñu papa la. waaw dëgg la benn yoon laa am sa daje moom tamit. dem ko bureau adresse dëgg la ñu waxtaan jox may conseil. dëgg la dëgg la. boobu ñu àndoon. dana yàlla teg si yow jàmm. ngeen àgg ak jàmm ak salaam. dem teg fa jàmm fekk ak fa jàmm incha allah. ah en plus yow da ngaa ànd ak suma frère. suma xarit nit dox. ah. waaw moom dañu dafa yàgg. mais dama changé tur bi de waxuloo ko. dafa yàgg fight à ce que ma nekk ci kanam. mais nit laa ko tuddee. nit la nit. est-ce que doo bàyyi nit dof bi rek ba ci kanam. nit bi xam naa du mën a yëngu quoi. mais boo ko dee nit dof dina mën a yëngu. parce que nit la nit koo xam ne. dof gi amul ci place moo tax ma ne ko léegi nit daa lay wooye man quoi. mais je suis content. yéen gars yi mën nañu jàpp lool. je suis content. merci kontaan naa jërëjëf. mais bon voyage. merci et bon succès pour le voyage. Inch'Allah merci.